tuuti rek lekk nga maa fekk suppu kànja. waaw lekk na ko. lekk nga ko macha allah ASBK kii ma dendal doomu Grand Dakar la. Boubacar Diallo la tudd ñu koy wax IA. Ora muy suñu mag. mu nekk référence biir Grand Dakar nekk ku ñuy tiitaroo. waaw koo xam ne dafa jàppale xale yi bu baax ñu ngi lay kontaanee. respect le grand. ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax. waa Ora. waaw dañoo am décès. El Hadj kilifa gi moom ñàkk waajuram léegi. mu nekk lu metti xam nga du ñu mën a yëkkati kàddu ñu ngi koy masawu ñu ngi koy jaale. bu baax a baax a baax a baax ñëpp. Papa Ndiaye na Mbour. 1 minute 2 minutes. dama jox ko micro. waaw Faye di jaale El Hadj bu baax a baax. parce que temps yëpp waajuram dafa feebaroon. ñu ngi koy jaale bu baax di ko masawu. di wax ni aussi tey dañ fi invité ay kilifa ñu déplacé wu ñëw ku ci mel ni grand Jules Balde. waaw mu déplacé wu lu muy ñëw ci làmb bëreetul. mais mu déplacé wu ñëw Sadio ak Baba Diallo. waaw côté Parcelles Assainies ñu woo Père Ndiouga Père Ndiouga vraiment lépp lu ñuy def dañuy déplacé wu bàyyi seen lépp ñëw ñu ngi leen sant leen gërëm as manager Père Sowru ñoom Tafa Batika sama grand Boy Naar vraiment kontaan nañ ci ñoom bu baax sama rakk ñoom Papignan ak structure jàmbaar bi yëpp quoi vraiment ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm Père Yaram grand Yaram mi ngi ne coach maa ngi lay ziar bu baax aja Papa Ndiaye la Papa Ndiaye la 2 minutes. waaw dafa guddi de munoon nan bàyyi rek. waaye mu ñëw mbasa mbasa. sama bàyyee ko koñ ma yaay mbaba jalile yaay mbaba jalile mbaba jalile yaay mbaba jalile loo am may ma cee jaay loo xam wax ma ko jaay sekk néegi mbaaw meng yaa fi géej ngeen yaa nga tëgg géej ña ngeen ya caare géej samba ngorum géej tey la samba yaa ne ngan jaay lamba leen boole ngeen di doomi nday ey Franc borom Parcelles doom yaayu ëmma seen demba ko ak dem ngóor demba frima jigéen samba xoyaat farma beey mbom demba yaasin kumba beey maa jaxu nga jalambaay xam law benn na jaam bintu la ñuy wooye sa yaay góoru astok awa sama waaji lay woo asan la ñuy wooye sa baay samba xoyaat farma beey mbom demba yaasin kumba beey ey Franc njaago borom Parcelles lay woo sekk néegi mbaaw meng yoo fi géej ngeen yaa nga tëng géej na ngeen ya caare géej Franc sama njaago bi lay woo waay njaago waay Pikine déglu leen ma way seen doom Parcelles déglu leen ma way seen doom sama waaji lay woo tey la samba yaa ne ngan njaay walaay doom samba yaa ne ngan njaay ëmb seen kii joona ay waaw jërëjëf samba yaa ne ngan njaay walaay doom samba yaa ne ngan njaay yaa booy Modou Mbaye ndeysaan déggal loolu Alaaji Bekay Fatou Mbaye abbaay non jëriñ ba ne ma faali ku ba daam tax ba balay dégg fukki balak ñaar la naan tuy bun alba tuutaw foofu de booy sa maam Bakar Saaray sa maam ey sa tuxu jabay bi laay bëgg a woo ey yaaya booy laay woo garaaw Omar mu sa baay sa maam bu bëgg lu yomb Fatou Bey sa maam ey laa fey sa yaay Fatou Baye la doy sa yaay am na sa baay jëriñ ngoone ma faali ku mband ak de boy sa maam damay sula seexay sa maam waa tey la sa bayaa dangaan jaay sa bayaa dangaan jaay waay di joona jërëjëf Mansour Ba kontaan ci yow Papa Ndiaye la Mbour jaajëf waaye nag Mamadou
waaw Frank koy tagg. waaw war nga koo tagg ci kutuku. kutuku. tagg ko ci Louis Pasteur. tagg ko ci Pounéné. ci une minute rek tagg ko ci Sebia. tagg ko ci Bernadette. waaw ay maamam a ngi fii. tëdd fii. wuy ma yow armée catholique yi. ci une minute rek gis nga ni jotaay bi rafetee. xale yi waxtaan nañu def nañ ko lépp si jàmm. alors Père Thiam ñu tëj jotaay bi. jërëjëf Modou ñu ngi nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp vraiment di rafetlu. Kandji ci président su effectivement président Kandji ndax moom mooy porte parole bi président Malick ne wax ko sànq ne ko na ñëw assister affaire bi parce que moom bëggoon na ñëw sax ndax aussi tamit teew bi mooy noonu di nuyu Mansour Ba bu baax a baax a baax. mais di rafetlu vraiment jotaay bi. parce que lii la ñu soxla ci ñaari champion. et nañuy wax ne vraiment lamb dafa soxla xale yi xam ne ñoom moom lii c'est professionnel nañu ko nañu gën a dellu si xel yi xam ne sport la sport nag li mu laaj rek la laaj donc vraiment ñi ngi rafetlu jotaay bu baax a baax. jërëjëf HBK un mot pour les amateurs Balla Diop le porte-parole des amateurs lan ngay wax ci bis bi nga xamante ne mooy bisu le 3. salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen di ziare di leen bëggee di ziare Baye Bekaay Mansour ñu ngi lay ziare pour Fadam di ziare ñaari champion yi Franc ak Eumeu Sène di la wax ni ñu amateurs yi ren moom macha allah jàmbaar bay ngeen seen waar amateurs yi nangu nañ li ngeen di def combat yi neex nañ surtout combat bi ngeen indi nag muy spécial bi gars yi dañu naan grand combat bi mais ñun amateurs yi spécial bi lañ gën a fukki muy Dame Sène ak Bulldozer combat bu doy waar a ngi noonu mais di wax tamit ñaari champion yi que le meilleur gagne ñun amateurs yi dinañ ñëw incha allah à masse di ñaan sponsors yi nañ wuyu si lamb ji sponsors yi nañ jàppale promoteurs yi rawatina jàmbaar production jàmbaar seen i moyen la ñuy demee tey combat bu mel nii sponsors yi mag a mag waroon nañoo nekk seen i ginnaaw gunge leen ngir amateurs yi am satisfaction mën a ñëw ñëpp ñëw kon bëri tamit ñu ngi wax ngeen bàyyi xel histoire yi ngeen di def tamit ci biir jàkkaarloo yi amateur rafetlu wuñu ko mun ngeen jaay seen i combat gis nga da ngeen dem Ziguinchor ñu xëy ñëw ñu def émission ma ne ñun dañoo nekkoon biir Ziguinchor ñooy jaay combat bi tey tamit même chose dañoo nekk fii di toog mais dafa mel ni ñun amateurs yi ñoo war a bëri macha allah gis nañu ambiance gis nañ ñaari dërëti gaynde yu génn te combat de taille la macha allah ñoom ñaar macha allah que le meilleur gagne mais est-ce que combat bi du am dóor mu daanu bañu ma ko bañu ma ko léegi na ko ñaari mbëri tontu tëjaale maa koy dóor mu daanu di nuyu président Abdou Aziz Diouf président entente bu Parcelles te bi dama benn message boo bëgg a lancé muy waa Parcelles Assainies équipe bi ñu ngi koy wax ISPA comprendre nga dañuy def assemblée générale dañuy defaraat affaire yi ne ñëpp ñëw ñu ngi leen ci woo xam nga ñu ñëw defaraat affaire yi parce que ñun ay doomu Parcelles lañu comprendre nga waaw di nuyu waat waa Parcelles bu baax a baax Grand Yoff Grand Médine Cambérène Déggo xam nga Cité Fadia Soprim Grand Médine bàyyi ñu kenn Grand Dakar aussi tamit waa Grand Dakar ñu ngi lay nuyu président le monsieur le maire Jean Baptiste maa ngi koy nuyu bu baax a baax jàpp na ci bu baax a baax moom ñëpp lay jàppale waaw ñëpp lay yemale comprendre nga waaw aussi tamit di nuyu góor gi si Dieng l'international góor gi si Dieng gañ Dagasana Pape Aliou Ndiaye maa ngi lay woo maa ngi woo tamit aussi xam nga doom Laye Pétagore ak Boylo trading mooy jaay oto yu baax yi moo koy jëlee ba Corée waaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñoom Yaram Gueye Batika Grand Ibou xam nga coach Suko coach Lato coach Ngom aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa mbëru Parcelles Assainies yëpp gis naa soutien bi gis naa taxaw bi bu ma limee dañooy jum mais dinaa ci lim doyen yi muy président Modou Lo Papa Sow ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye président di nuyuwaat xam nga di dem boo jiwaalo di nuyu suma grand yu fa nekk ku ci mel ni Edouard Dim la jox maa ngi koy nuyu bu baax a baax ay ñoom Liu Thior xam nga ñoom René Gongle maa ngi leen nuyu bu baax a baax ak ñoom aussi ñoom Ngot ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax xam nga gars yi xam ne ñu ngi siy jàpp di dem ba nangaan di nuyu Ablaye Laye Thiam Ablaye Laay nangaan maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Fayako waa Kaddu xam nga ak waa Jirnda ñu leen nuyu bu baax a baax waa Fayako tamit Fayako boo ñoojoor ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax xam nga gis nañ ñu ngi ciy jàpp bu baax di nuyu gars yi ma xam ne ñoom laay nekkal Modou Mbaye chaque jour muy ku ci mel ni Moussa Dioum 2 Abdou Naar Ndiol bu Sana xam nga ñoom Oninga Caatu Moussa Dioum ñu ngi koy félicité tam ci ndam lu mu jigee Mbacke Faye xam nga di ko encouragé Gora Sock di ko encouragé di ñaanal Talfa suba yàlla may ko ndam xam nga di nuyu waa Parcelles ñëpp di wax daal ñëpp ñu ñëw jàpp ci ak Mor grand Mor borom interview waa Salba grand Zëm yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax ama kàddu gu mu jógee lan lay doon kàddu gu mu di nuyu waa Pikine bu baax ak Mbaaw di nuyu waa Casamance yëpp di nuyu sama mbokk séeréer yëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg
waaw di nuyu tamit ñëpp ñu may jàppale ci combat bi rek xam nga bu kulim da ngay juum. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mansour Ba kàddu gu mu jóge lan lay doon. waaw di rafetlu collaboration bu ñu am ak la 2STV. Modou Mbaye dooguma la ma am benn kàddu bu ma dugal sërxal léegi Franc dafa am benn bu mu wax daf maa tuumaal. sa waay man mais nag déglu ma rek tuumal li nga wax la waaw déglu ma li nga wax la bàyyi li yow doomu njaago la waaw da nga may bàyyi ma wax da nga may bàyyi ma wax waaw bàyyi ma wax bàyyi ma wax rek waaw da nga may bàyyi ma wax xaaral su waxee nga wax man duma la tuumal li nga def laa wax boo ko defoon duma ko wax may ma rek may ma su waxee nga tontu may ma su waxee nga tontu yaa ngi dégg waaw te tamit doomu njaago wala doomu làkkat jàpp naa ne man du wax lu dul dëgg man li ma wax dëgg la su ma ko wax saa boo ko defaloon du ma ko wax déggu ma rek fi nga dem ba ko fa non wax ma fan laa dem fi nga dem non na ngay wax fan la mais fi nga dem fan nu mu tudd xam nga fi ma wax bu baax a baax dafa gën a jàpp la man wuy yàlla nañu yàlla atte garaaw la mu benn problème mais nag man yow bëgg yaa wax loo naa xam man ne amul nit mën na ma wax lu ne amul sëñ bi. problème mën naa ko di parce que moom booy la wuy ma signature combat déglu ma rek da nga ma déglu ma rek mais booy dina la wax dëgg nag non déglu ma dina wax dëgg mais booy dina la wax dëgg da nga may dégg ñu wax mais boo waxee lu dëgg tam dañ koy wax da ngay bàyyi ñu wax aussi mais bu ma dóor ci Sénégalais yi waaw non non dóoruma Sénégal da li nga wax li nga wax li nga dem fi nga dem wax da nga may déglu attentivement ñu c'est bon c'est bon c'est bon parce que boo dul déglu ma wax rek mooy ça veut dire que li ngay xamoo fa ko teg li ma xaw ma ko waaw bàyyi ma déglu ma rek mais fi nga dem ba man non déglu ma boo bëggee ñu def jàppale leen ma yaa ngi wër fu nekk rek fu ne yaa ngi fay wër di wax non jàmbaar du bëri wax mbër góor du bëri wax yow xanaa doo non noppi rek déglu ma wax la baax ñu lay seetaan non dafa naa ma la Franc xanaa kii nga yow garaawal am problème d'accord anyway xam nga tey li problème bi mooy yaa ngi dégg wax yi ci nga man damay respecté ñi nga xam ñooy toog di ñu seetaan waaye fii ñu ñuy seetaan ñëpp lañ jox wuy ma toog seen i njaboot di ñu seetaan yaa ngi dégg yàq sport li ngay def nii non déglu ma fii ñu ñuy seetaan ñëpp lañ jox waaw cër merci jërëjëf ay kilifa ñoo ñuy seetaan Mansour Ba kàddu gu mu jóge lan lay doon rek moo mën a jax ak Sénégal li nga wax lañ def tëjal ma micro ñaari mbër yi Bamba di wax ne rek di rafetlu collaboration bu ñu am ak 2STV saison bu mu commencé ba tey vraiment ñu ngi ciy liggéey bu am solo vraiment kontaan nañ ci trop di wax ni rek lii yëpp bu possible aussi dañ ci félicité Thiat Montagne waaw dañuy wax ne dañ ciy félicité le président Malick Ngom waaw vraiment moom da ciy taxaw di ñu conseil di ñu jàppale macha allah à travers aussi son chargé de communication Kandji au delà ci lu mu doon di suñu xarit di suñu aussi un conseil ñoom góorandooy ñëpp di nuyu père ba encore bu baax a baax di wax ne rek di jox rendez-vous amateurs yi le 3 août arène nationale supporter 5000 francs amateur 10 000 annexe loge 20 000 loge 50 000 di nuyu nag sama benn tons Iba Dramé vraiment amateur lamb bu yàgg la di ko sant di ko gërëm pour Fadam au plaisir man benn baat rek kontaan ci waaw kontaan nañ ci rafet na ñu lay ñaanal jàmm bu baax waaw di nuyu Mouhamed Ndiaye Rahma waaw Albikaay Mouhamed Ndiaye Rahma démb bu baax bu baax di nuyu ki nga xam ne nii mooy Ousmane si Gesner ñu di ko jaalewaat Ousmane di ko jaale waajuram bi nga xam ne nii mooy bu jigéen waaw di nuyu góor yómbul si bu sëñ Babacar si ca mat macha allah sama xarit di nuyu di leen ñaanal jàmm suñu benn frère boo xam dañ koy jaale muy Ousmane Sy yaayam dafa décédé récemment la ko xam fan yële la gaañu woon dëgg la yaayam ñëw gaañuwaat dëgg la métti na trop ñu koy jaale bu baax